kon alxuraan ab lettre la bu yàlla yónnee ci jaam ñi. lettre nag bu ñu ko yónnee nit daf ko war a jàng ba xam lettre ba lañ ca wax bu dee ndigal mu def ko bu dee lu ñuy tere mu bàyyi ko bu dee lu ñu war a xam mu xam ko loolu mooy ab lettre. alxuraan kon lettre la bu bàyyi ko ci yàlla jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm si ci jullit yi yonent bi jàngal ko saxaaba yi ba saxaaba yi ñoom itam jàngal ko taabiin yi jàngal ko ñu topp ci ñoom muy dox di dox ba egsi ci nun ñii tey buñ demee ci saxaaba yi gis nañ ku mel ni Ali ibn Abi Talib ci ñi daan tafsir alxuraan la bokk. bu ñu xoolee Abdullah ibn Mas'ud ci ñi daan firi alxuraan la bokk. bu ñu xoolee Ibnu Abbas radiyallahu anhu moom it ci ñooñu la bokkoon. loolu mooy dox di dox ba egsi ci sunu réew yi. sëriñ bi alxuraan doonoon léppam sëriñ Tuubaa am alxuraan doonoon léppam moo doonoon ak dundam moo doonoon waxtaanam moo doonoon léppam lépp lu muy def ci alxuraan la ko daan misaal xëy na nam ko daan firee nga xam ne jamono yi moom dafa nekkoon koo xam ne pédagogue la boo xam ne nag xamoon na jamonoom xamoon na ñam doon jàngal day indi ay alxuraan firi ko ci firi moo xam ne ñi nga xam ne ñoo fekke prima te fekk sax mën naa am xóotuñu woon ci wàllu xam-xam wala ci wàllu jàng mu firi leen ko ba nga xam ne ñoom danañ ko déggin woo xam ne ka nga xam ne moo jaaroon ca tafsir ba jàng ko moom ci boppam sax du am dégg googa du ca mën a egg foofee nga xam ne fa la sëriñ bi egg ñooñee nag ñu mbooloo mu bari la ñoo xam ne firi na leen ko ba gis ngeen bi mu ci Masaalikul Jinaan bi muy wax ci wàllu alxuraan di wax di joxe xam-xam yi ni mu leen di tegtalee tartib bi mu ko daf ne xam-xam yëpp bi ci gën mooy tawxiid bi nga xam ne moo lay xamal yàlla ba nga xam kan mooy yàlla ba doo ko bokkaale bi ci tegu moo di tafsir alxuraan waaw bi ci tegu mooy xadis wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadisu qaalahu daymani sëriñ bi noonu la ko waxe nee na ñetti xam-xam yooyu ñooy xam-xam te ñoo gën ci xam-xam ndax nit bu xamul alxuraan maanaam bu amul xam-xamu tawxiid du mën a nekk ab julit bu xamul alxuraan du xam nu muy toppee yàlla bu xamul xadiis it du mën a dégg alxuraan kon ñetti xam-xam yooyu dañoo taqaloo ba jullit bi war koo xam xëy na nag ñun ci sunu réew yi jàngin woowu xëy na duñ ko jàngee ba tax na da nga gis koo xam ne dina jàng fiq dina jàng téere yu bari waaye nag du xam alxuraan wala du xam xadiis te loolu ñaar yooyu mënoo koo ñàkk xam ba noppi ñu di la mën a tuddee borom xam-xam waaw ñoom ñaar alkitaab wa sunna mooy ñaar yooyu loolu yi nag ñu gis ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak sëriñ bi ku mel ni sëñ ma dem doonoon xibru boo xam ne ñu bari moo leen jàngal waa kër sëriñ bi ñu bari jàngal na leen sëti sëriñ bi ñu bari jàngal na leen taalibi yu mag yi ñu bari jàngal na leen day mel ni sëñ ma dem kum jàngalul it jàngal na kala jàngal waaw kum jàngalul jàngal na kala jàngal moom moomu dafa farataalo lool tafsir quran te moom mi ngi bokk ci taalib yi nga xam ne dafa gëmoon sëñ bi ba egg na ci daanaka ab daanukat la woon sëñ ma dem daanukat la woon man xam naa ko bu baax waaye daanaka jàngee këram ba jógee fa te tafsiru alquran loolu mënutoon a am loolu ku fa mas a jógee rek ñaare wala nga yàgg fa ba nga fay laata jógee tafsiral na la alquran nga doon fa jógee bi mu fii laata jógee ci àdduna yi tafsiral na boppam alquran ci làmmiñu wolof tafsir bi am na fii ci am na ñu bari ñoo xam ne am nañ ko tasaaroo na lool ci réew mi loolu lépp sëñ ma dem wax dëgg yàlla bu fekkoon na am na lenn lu am gàllankoor ci war a ñàkk a firi alxuraan wala lenn loo xam ne am na ci benn tegtal kon du ko def te loolu def na ko tafsir baa ngi fi kon bokk yi alxuraan a ngi noonu
alxuraan moo war a doon ndabal jullit yi alxuraan ci lañ war di dellu te xam gi dafa nekk loo xam ne munta ñàkk li ñuy tere kay mooy ki ko xamut di ko firi kooku moom musiba munta gën a rëy loolu te loolu nag du ci alxuraan dong lépp luy xam-xam bu mu mën a doon ci àdduna ku ko xamut amoo ca capacité pour war koo mën a def waroo ko firi te sax man damay wax ne ñun firiwuñu alxuraan danoo fekk ñu firi alxuraan ñuy nettali ñun koy danay nettali ñi firi woon alxuraan nuñ ko firee Ibnu Abbas firi woon na alxuraan ñu fa tafsiru Ibnu Abbas di ko nettali Abdullah ibn Mas'ud firi woon na alxuraan ñu jël tafsiru Abdullah ibn Mas'ud di ko nettali Ali ibn Abi Talib tafsiroon na alxuraan ñu jël tafsiram di ko nettali waaye tafsir sax bi nga xam ne moom la ñenn ñi di wax te mooy fab aaya ji rek ne lii la ci yàlla jublu boobu tafsir la ñuy tere boobu mooy musiba ndax loolu dégg làmmiñu arab bi képp xam baat yi wërta tax nga wax ci loo xam ne bokkut ak la ci yàlla jublu loolu moom ku ko def da ngay alku moom waaw kooku moom ku ko def ku mën doon ci àdduna da ngay alku bu tafsir boobu moom lañ tere te boobu moom Sénégal gii daanaka kenn def ko fi ñëpp dañuy nafar di tari li Ibn Abbas waxoon ak Abdullah ibn Mas'ud ak sahaaba yi na leen ko yonent bi tafsir loon ñu di ko ñu génne ko ñooñu la ñuy topp ba bisu tey kon ñoo ngi ñaanal sëñ Chouaïbou ak média bii nga xam ne sëñ moo koy tasaare yàlla may leen kattan defal leen mën-mën ba li nga xamante ne moo di téereb yàlla bi ñu fexe ba nit ñi xam ko wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu